géejawaay ba sa kër ne la baal maaq lum laaj ci teraanga su ma ko amut ma yelwaan jox la xanaa man ñeme naa li may wax billaahi tooñu ma kenn billaahi tooñu ma kenn billaahi tooñu ma kenn kon li xew lan la yàlla na ko yàlla yërëm nag ñaanal naa ko nag li may ñaanale néew yépp yàlla xam na ko waaw ki ma doon saaga ah dee na ñi ci topp ñëpp dañuy dee de billaahi dañuy dee billaahi dañuy dee parce que am na loo xam ne boo ko yéenee nit ki day delluwaat ci yow waaw te dee lañ ma yéene acca bismillah dinañ ma jiitu de insha allah waaw am na ci bis sax dafa ma woon ne ma dama nekkoon Saalum di def nangam ak nangam baal ma ma ne ko ah baal na billaahi wal kitaab ma ne ko baal naa la waaye xamoon naa ne du baax lii boo gisee ma di ko wax man nëbbatuwuma li may wax ci dëgg laa ko teg ku mer dëgg joojoo la merloo ku kontaan dëgg joojoo la kontaan loo dinaa fexe nag ba teg ko ci yar ak teggin waaye du tee ma waxal yàlla li mu bëgg du ma attaqué kenn du ma choqué kenn du ma brutaliser kenn ndax du ma dara waaye nag bëgg naa yàlla ak yónnent bi ak alaaji Malik ah loolu am naa ci droit bëgg naa ñépp nag waaye maa féeteeg alaaji Malik respecté naa ñëpp ormal naa ñëpp waaye maa féeteeg alaaji Malik sopp naa ñëpp yëg naa ñëpp yéene naa ñëpp teraanga waaye maa féeteeg alaaji Malik Chérif geek Aydara geek Tijaani geek yëpp jël leen maa féeteeg alaaji Malik nañ ma bàyyeeg alaaji Malik lu ma ci góobee gar ko xanaa am naa ci droit ba ëllëg ñu xam ndax Maodo teg na ma fenn wala tegu ma fenn ah te billaahi bu ëllëgee bu ma Maodo noonu duggal jaaxal na ma waaxu dugg fa ndax moo may jëriñ xam naa ne bu boobaa loolu amay jëriñ ah loolu sama ngëm-ngëm boobu maa ko gëm te du deñ mukk insha allah kon nag na ñëpp ànd ci sincérité ànd ci bëggante ànd ci soppante koy tane nga dimbale ko ci li nga ko tane ñu yërëmante te yàlla rek tax suñ ko defee liñ bëgg yëpp danañ ko am waaye suñ ko defut dañuy sonn rek fii kenn mënu fee jël wërsëgu jàmbur darajaay jàmbur kenn mënu ko foqati ndax yàlla ku ne am na lum la sédd koo ormal la ko yàlla sédd yàlla dana la ca compal su la ko yéene wutit yàlla dina la ko yéene Serigne Cheikh Tidiane si nee na li la ñëpp yéene li la yàlla yéene rek ci ngay jot kon man sax li ma waxoon defuma ko ndax 20 jot na waaye benn 5 minutes ngeen bal ma li ma doon wax ci rawaan ngeen yóbbaale ko gis nga Seydul Hadji Malick fanam yu gàtt yooyu muy 66 ans mais ëpp naa xeeb ñiy wax 80 ans yëpp dañ yaakaar ne Maodo waru la mën a liggéey ci 66 ans yi lim liggéey mais loolu ak ndof la yonent bi 63 ans la dund Alaaji Mansour doomam coow li muy bari xam-xam bi li muy rëy 57 ans la dund di